baat yi ay ñaan la yu am solo ci koo xam ne daa bari ay bor wala mu am ay jafe-jafe ci ay yëngutoom. sëñ bi da koo bindaloon mbokkum taalibe moo xam ne da koo jàmbatoon ay bor yu bari ak i jafe-jafe ci ay yëngutoom, mu bindal ko zikkar yi yëpp digal ko mu saxaw ko bis bu ne, te mu gisoon ca tawfeex lool nag. moo tax gannaaw ba mu tàmbali auzu billah teg ci bismillahi rahmaani rahim caa teg ku bëgg a tàggoo ki bor nay wax ji bis bu ne laa ilaha illa allahu almalikul adlul mubin téeméer yoon. allahumma salli ala muhammadin annabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mu saxoo koy téeméer yoon bis bu ne. allahumma aghnini bi halalika an haramika wa bi taatika an masiyatik wa aghnini bi fadlika an man siwaak mu saxoo koy téeméer yoon bis bu ne. allahumma ighfir li wa li walidayya wa lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahyaai minhum wal amwaat mu saxoo koy téeméer yoon. gannaaw julli suba gune ak gannaaw julli timis gune muy saxal baat yi ñetti yoon allahumma inni a'udhu bika min alhammi wal hazan wa a'udhu bika min al-'ajzi wal kasal wa a'udhu bika min al-jubni wal buxl wa a'udhu bika min ghalabati ad-dayni wa qahri ar-rijal wa shamatati al-a'da. loolu moom gannaaw julli suba ak gannaaw julli timis la koy saxoo yetti yoon. mu teg ci na ko nga bañ a fàtte gannaaw boo sëlmalee ci jullik ajjuma gune nga wax li yetti yoon allahumma ya ghaniyu ya hamidu ya mubdi'u ya mu'idu ya rahimu ya wadud aghnini bi halalika an haramika wa bi ta'atika an ma'siyatik wa aghnini bi fadlika an man siwaak. nga xam ne loolu moom gannaaw bu sëlmalee jullik ajjuma gune la koy saxoo. ko amee ay bor yu bari nag wala mu nekk ci ay xat-xat daal mën na koy taqoo di ko defe nii, yàlla mën na ko caa defal tawfeex.